léegi Mia Guissé janvier bi ba coow li bare waaye plainte leen ko xanaa Amé Jus rek ngeen ñeme xanaa Mame Ndiaye Savon rek ngeen ñeme xanaa Rangou rek ngeen ñeme et cetera. ma woo Mia jotuma ko waaye quand même mu am teggin ba mu jotee sama message mu rappelé fii ñu jaar ak ñii ma leen limal léegi fa la ñu jaar ak moom. ma ne ko yow ñi la jiitu ci showbiz bi say naataango yu bari am nañ ci teraanga biñ ciy am ñi yóbbu nañ seen papa Makka ñi tabaxal nañ seen yaay kër te kenn yéegu ci sur scène di xawi sa suura di wane say cër ak di wax lu ñaaw moom tamit pendant 15-20 minutes waxtaan nañ mu promettre ma ne en général bu jógee ci ay tournée wala ci ay spectacle après am na benn du point de presse quoi mais benn am na nu mu ko tuddee moom lay def n'est-ce pas pour kii mais dina ci profiter pour leeral ne yére bi mu soloon jeu de lumière yi moo taxoon mu mel ni oo rek la sol baa bi dara new ma ne ko na nga ko leeral parce que man photo yii ñu ma yónnee ba pare yónnee naa ko moom Mia Guissé ma ne ko photo yii ñu ma yónnee da nga mel ni oo rek nga sol si suuf dara new ci lu benn slip mu ne ma danaa ko leeral kon ca waxtaanam boobu mu waxoon def na ko leeral na affaire Mia sedd depuis kañ janvier waaye ñuy ñëw février mars avril mu defati njombe bii du affaire tenue mais wax ju ñaaw jarul ma di ko répété fii dégg ngeen ko danger bi nag xale yaa ngi koy challenge léegi ci TikTok bi danger bi mooy yow yéen ñii seen doom seen jarbaat dinañ dem ba seen kër yi commencé di ko fa way danger bi dinañ ko challenge ba ci école yi kuy nangu loolu duñu ko nangu parce que yéen artistes yi ne ci showbiz bi ku mu ci mënti doon ci yéen Youssou Ndour Baaba Maal Ismaïla Lo Coumba Gawlo Seck Mia Sané kooku sax déggatuma ko xaw ma ci lu mu ne ak ñi fi nekk tey da ngeen nekk des porteurs de voix une partie de l'avenir de nos enfants dafa nekk seen loxo ndax ay junni xale ñoo leen teg bët kon ku si jóg ci wutum xaalis wala bëgg lu neex ay lobby yu nekk bitim réew nga ne danaa ne cëpp ci penc mi xàppar ñi fi def fa lu ma neex te dara duma ci fekk te maa tey ku mu mën a doon ci yéen foog coow topp la alors Mia Guissé nag ñu ngi koy déglu ndax moomul nit ñi xam na ne lii mu def tooñ la ngor bu ko diine bu alors bu ko defee ma tontu sa naataangoo démb jokkoo nañu téléphone sax sooy bu Diop dafa am njuumte bu mu def ba vidéo bi ñu bari partagé nañ ko